Paki, mënon nañ ci bañe campagne. Mënon nañ ci bañe campagne né. Bello bokk yakar bu ko neexon mu tepp Paki. Li tax mo wax lolu dama ko xam. Ndax Paki dafa bokk ci village yu ma naw. Village la bo xamantene dañu déggo ci seen biir. Yoon yi mën na wuté. Ñi mën nañ jaar fi, ñi jaar fele. Mais dañu déggo nek ben tank. Té benn bokk yakar mo nek Paki kuy waxal yalla rek xamné benn bokk yakar mo nek Paki ba taxna mënon nañ ci bañe campagne waye dafa fekk né tol bo fa gëjé wala bokku nemékuul man dafa am loola nakari président Macky Sall mom moy jonganté le 24 amul benen combat benn bob rek la ba taxna ñun dañ ko war di gëna léral fu ñu tok président Macky Sall moy jongante le 24 ñaari semaine mo ci dess ñaari semaine yoy nak benn combat bobu ku sétane télévision yi ku xol campagne bi ni muy déroulé wo nga xamné am nañ ci yaakar trop demba ci bir campagne bi da lañ joggé Kaolack doon fa jël ben raay ñu ñëw enchaîner def proximité fele ci Ndiobentay façon yéne ñëw and ak coalition bi à Buxu liggéey yëkëti ñu ñu wowe ñu ci proximité ñu jëgë fa dem ci liggéey bobu ndax réew leen mbir wax naa ko président Macky Sall daf ñu boole ci ñi yor cadeau au niveau national té guddi yi ñu tollu opposition bi gis ngeen né du wax ci bilan bi ci lenn rek lay wax day sos day combine day complot ba tax na ñun ñi yor cadeau président Macky Sall lég lég dañuy nekk dans une situation bo xamanteni il faut que ñuy def ay réglage bi ma démé suma kër ba paré suma liggéey envoyé ko ñama ko wara yonni ma am nouvelle bu mon 10 muy fat ñoon mi nga xamanteni day and ak ñun té triché wul ci and bi ndax day dem ba jeex ma dégg na am na choc ma wo sek ndour ndax jégué am na waye gëna jégué day am bi ma jotté sek ndour mu dalal sama xel ci yenn yi tay ci suba bi ma xéy ba egg suma bureau aussi wowat na sek ndour mu passe ma fan ndion ma wax ak mom yebal fa Ibrahima Cisse ndax dama amone benen réunion au niveau central ben point de presse bu ñu def sank au niveau du pôle porte parole du pôle communication kon faatu fa mu tok fele yalla nako yalla may wër ba mu delu ci suñu biir and ak ñun liggéey bi ñun ñi eggali campagne bi yalla nañ ko eggali ci jamm ak salam sank ista amna lu mu wax lu xew Tambacounda ñafa jotta sen bakkan rot yalla na len yalla xari aljana ñañu ñeleen jégué aussi ñu ngi leen di jallé gannaaw ba leen président Macky Sall jallé mais wax na Sénégal benn bopp la jam rek mo ñu jik jam rek mo ñu jik élection yi ñun wa benno jam mo ñu gënal am na ño xamantene xëj na découragé nañu dinañ jëm indi luy yëkëti fitna fitna nak ku ko yëkëti yalla nga amal affaire ndax yalla reub na ku yëkëti fitna kon may wax à l'opinion nationale et internationale ne len élection yi juroomi candidat du juroom benn du juroom ñaar juroomi candidat yoy ma leen di ñaanal yalla ñu def campagne jam ñu yok sen karangé ndax ñun wa benn kuy waxal yalla rek xamné élection yi inshallah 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 dinañ ko gagné très large duma wax tay ci bilan wu président Macky Sall ndax wa Paki wax nañ ko fo dem ci Sénégal dañuy wax bilan wax na né président Macky Sall 3 600 000 parrain la mais 3 600 000 directeur de campagne la
ndax parents yooyu yëpp ci nekk da ngay dem def proximité nit xamal la loo xamul ci bilan Macky Sall. Da ngay dem di wax proximité dem ba ñu yemee Ndiobène Taye benn maire waar nañu foofu ci bilan Macky Sall am na wala amul. Kon président Macky Sall dafa dugg ci xolu nit ñi partout au Sénégal te inshallah bés bu résultat yi génnee di ngeen gis opposition bi parti politique yu bëri yu jaxasoo ndax dinañu xeeb seen leader ndax résultat bi inshallah bu ci cat dugul bu ci yàlla àndee ce sera un résultat historique. Coalition yi yeneen coalition yi du ñu ay coalition am na ci benn waa joo xamante ne chaque jour nga dégg benn opposant ne fekki ji naa ko ba ko xalifa ne dama la fekki si def nañ ci benn raisonnement sax bu ñu partagé Facebook xalifa daf la bokkaloon législatif ñu am 388188 voix ca coalition boobu am na ku fa jógee dem pur kon coalition boobu cheikh wàññeekul coalition boobu ba tey avant xalifa di ko jàppale Moussa Sy ñëwul fekk si ñu Moussa Sy bu parcelle Assine Moussa ku ko ëppoon doole ci coalition boobu il nous a rejoint yemuma ci Moussa Sy Banda Diop sa xarit il nous a rejoint le maire de Pardo yemuma ci coalition boobu tey kan moo fa dasati kon ba xalifa di wax ne damay jàppale ji waa jooju fekk na bu doon yax la yuux bi deñ na il faut ñu xam loolu boo ne da ngay jàppale ji benn candidat looy cotisé ji moo tax Abdou Mbaye dafa wax wax bu dangereux il appelle à la violence na ko arrêté naan kaan yi fajul mar Sénégal bii c'est une république du dëkk bu ndaw de dëkku président Senghor dëkku président Abdoulaye Wade dëkku président Abdou Diouf dëkku président Macky Sall les institutions fonctionnent kenn mënu ko yàq ba tax na nañu ñaan jàmm ak dal 5 candidats yi dem compétir ci jàmm ak salaam inshallah ku gis tey Casamance xam ne président Macky Sall la mu rawee gars yi comme ni ko Ista waxee sori na trop may daaneel sama discours di renforcer demandé waat à la coalition ici local ñu gën a nekk benn dank ay nit même buñ doon xulu nekk ci ëtt bi di xulu nekk ci ëtt bi xulu jékki-jékki benn gaynde dugg ci ëtt bi bu ñu amee xel dañuy bàyyi xuloo bi lijjanti gaynde gi mu génn am de looloy xel de nekk ci biir ëtt bi di xulu di xiiroo ko ngaayoo jékki-jékki gaynde gi dugg ci ëtt bi boo amee xel de da ngay di arrêté xulu lijjanti gaynde gi mu génn dem yoonam président Macky Sall li koy fal c'est les voix du parti socialiste c'est les voix de l'AFP c'est les voix de l'APR c'est les voix de YSL c'est les voix de toute la